رمضان محلى ايامك، باركها المولى وادامك، الجنة تعطر انسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان محلى ايامك، باركها المولى وادامك، الجنة تعطر انسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. وعلى تمرة من إيدك الفطر، وعلى خيرك وسلامك، محلى صيامك محلى قيامك. Asu naam nijaay. indaaleel ma mbubb mi te nga ñëw. nijaay maa ngi ñëw. waaw. alhamdulilah rabbil alamin. waa nijaay foo jëm nii. maa bëgg a yàgg dëkk ba. ah. waaye bala maa wax loolu. waa nijaay. na mujj tey. ngay togg këdd di togg ngalax. nijaay nag bëgg lu la neex ak gam sa baan neex. ngalax gi tax maa ngi jaamante lu na ma daj ko nga naan ma bëgg lu la neex. baal ma nijaay. boo la gëtee ma defar lu gën a oyof ci yow ndax du la sonal. kon baax na bu ma amati. waa d'accord incha allah man nag damay ñëw dem. foo jëm nijaay. damay dem marché. bala ngaa dem na wàcc fi rek lu ma defaree ndogu ndax xale yi ndogu. doo fi lan. bàyyi lu ma defaree ndogu. ah nijaay kenn mën comprendre rek. damaa yaakaar ni rab da laa jàpp. dara jàpp ma nijaay. yow dama mën a comprendre rek. déglu ma. yow umpule woon bi wopp ji amee ba léegi xëyuma gontuma. loolu moom dëgg la xëyoo gontoo mais xanaa denc nga. fu may denc ak fu ma koy jële ah sama poos yi bu xatul woon wallaay ma mi ngi nii dara yuruma loolu moom laa bëgg nga xam. waaw baax na kon nijaay nga def na nga daan def rek nga génn dem lijjanti ko ñëw ma defal. loolu nga waroon a njëkkee. ah nijaay baax na kon demal te ñëw rek nga dangaa war ni nijaay demal indi jox ma. waaw baax na nijaay kon demal lijjanti ko rek nga ñëw ma defal la ndogu la amul fenn. seetlu naa nag lenn ci yow léegi sa wax bari na lool. jërëjëf nijaay. demal nga yóbbu ci biir man maa ngi dem te ñëw. waaw baax na nijaay demal te ñëw xamal moom maa aaw buur këram boo dikkee rek ma defal la ndogu la amul fenn. déet ko nga ni maa aaw buur këram nijaay. kenn du dugg nag rek waaw loolu de moom jëlee dugg ko kenn du dugg demal te ñëw rek waaw baax amul fenn. kon maa ngi dem waaw waaw kay nijaay. waaw kay. demal te ñëw. ñu ngi génn ci rek arbitre sàcc bi ngay def defoo ko fenn su amul sàcc du neex. amina am ni gaay fu da nga sàcc kaay. waaw na tas. yow yaay kan bay tasul li do ma ne na tas laa wax. tasul man ngay attaqué. yow laay attaqué yow yow booy da ngay mag de wàccee ma rus naa la wàccee ma yow wàccee ma yow. reglel fii sa morom ne ko yow doo bëri ji man mi ngay at song man. yow laay song doo bëri ji. dama laa rus li ngay mag a tax borom ko dama defal déglu ma ni mënuloo ma dara laa danga maa bett kepp booy nga baal ma yow yaa ngi atte waaye sama dënn bi nga jàpp di ko pam bu ko téye mi gaa bu ko téye dafa war a may nit ñi jàmm xoolal nag respecté nañ ko trop ma ne nga déglu ma laa wax waaw dama bëgg nga déglu ma boy sànq ba léegi maa ngi expliqué boo amee doole jooy jaay nga jaay ko sax maas li ngay mag nag moo tax jaayuma la ko mais boo doon gone defal naa la bu yàgg jaay nga ma ko waaye mag nag bu amee sutura moo ko may boppam non man lenn rek laa leen bëggal de mooy seen jàmm ak seen wér gu yaram ndax boo xoolee ni ngeen dajaloo ni di lido ak wopp ju bari ji nga xam mi ngi ci àdduna bi di lëmb réew mi amul li muy wax du dëgg nii la ñuy def état bi di leen jox xaalis ñuy nax nit ñi waxoo fee tos ay milliards kii man ngay waxal sànq kii maa ngi barke déglu ngir yàlla man maa la ko ñaan bu ko déglu kii mooy dof père bu wax la man waxuma ak moom de waaw wax la léegi nag dajaloo bi ngeen dajaloo ñu jégalu moytu leen ko ndax dañ ne nañ moytonte mètre wala mètre ak genn wàll boole koog ci weeru koor ngeen nekk jaxasoo góor ak jigéen kenn defatu ko te it yéen a ngi toog takku leen masque benn kaaraange defu leen man lii rek laa leen bëggal ah waa baax na kee moom waxal ak moom ndax moom dof bu gumba la moom kee moom waxal ak moom booy bàyyi sama dënn bi ngir yàlla bàyyi sama dënn bi ah nag bu la yónnee dënn nit bii moom da nga ko fi ba bii moom fi lay res waaw paa bi li mu wax am na première puissance mondiale moom mooy les États-Unis depuis benn weer da nga léegi ñu ngi leen déglu feebar bi bari na lool nit ñi ñu ngi dee France waxi noppi Espagne waxi noppi
Sénégal nag ñun amuñu les moyens ñun su ñu dal foofu du dal dëkk yooyu suñu dalee ñun duñ ci génn. léegi nga yaakaar li ngay wax nii mën naa ko kooku sa problème la dama ne Fall. booy arrêté wul lido bi corona amul ñun ay nit ñu ñuul lan dañoo dëgër këcc yaa ngi dégg ñun ay njambaan lan xam ay màdd ak tol ay buy ay Dakar ay xasub loora yooyu ñuy faj mais pas corona corona rayul jeune ban jeune la fi ray yaa ko gis booy li ngay wax gëw ma ko yaa paabee yam ndax nii ngeen di def ñu leen ni roox ci suuf xaalis ngeen gëm affaire yooyu te loolu existé wul ay masque ak yu ma xamul masque yi daa ko jël poussière waaye bul tax suñu lido booy toog leen ñu lido booy toog leen kii li muy wax bu leen ko gëm corona de am na fi ndax man gëm naa ko maa ngi koy gis ci télé yi te nit ñaa ngi ciy dee man de toute façon daal gëm naa ko boo ko gëmul daal suma yoon nekk si maa ngi dem waaye toog leen ñu lido yéen a xam yéen la rek yàlla leen ca gannaaw raay waaw yéen la rek man damay lido corona amul fii dañuy sonal nit ñi di gëm loon nit ñi lu amul lido benn nit a daax sax yéen la rek رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك